di jot ay kilifa yi fii lu waxtaan bi ñu ngi sant yàlla tamit di ñaanal mbooleem ñi romb tant bi lépp lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di séddale yàlla bu leen ci kenn ëppale yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp dañu wax Muhammad rasulullah Muhammad rasulullah sëriñ bi dina ci waxtaan waaye bu ñu fàttee yàlla waxoon ne wa'lamu anna fiikum rasulullah na ngeen xam ba léegi yonent yàlla Muhammad mu ngi seen biir mu waxaat tamit ne Muhammad rasulullah mu waxaat tamit Muhammad nabiyullah loolu yëpp ban Muhammad la waaye bi ñu gën a yéeme mooy bi mu wax ne na ngeen xam ne ba tey yonent yàlla Muhammad mu ngi seen biir am na feneen foo xamante ne mu ne rasulun min anfusikum yonent boo xamante ne ci yéen lay jóge ak yonent boo xamante ne ñun ñëpp ci moom lañ jóge comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waxee kon dëgg-dëgg jaami yàlla yi am na lu leen lënt ci kuy yonent ak luy yonent kuy cheikh ak luy cheikh ana yàlla ak luy yàlla ana xalifa ak kuy xalifa waaye loolu yëpp nag bu dul woon barke yonent yàlla Muhammad ni kay continuité boobu yàlla duñu ko defal yonent bi nag dafa am lu ñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dimbalee balaa sëriñ bee jël li ñu santaane ci moom mooy di dëkk di julli ci moom julli gi ñuy julli ci moom nag yàlla njëkk julli ci moom ndax julleem googoo amal lañ fi déggoon ak li fi nekk te julli googu mooy wéy di amal li fi am ba ilaa yawmi diin julli googu nag mooy ba yàlla mayee léppam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dootu ko nangu ba pencam yàlla ñu ne kañ la bàyyi na nabiyun qubayla al kawni waxada rabbahu mu ne yonent boo xamante ne balaa univers bi am moom rek a taxawoon di wéetal boromam moo tax bu yàlla di séddale tam moom rek lay séddale taxaw ci bunt ba naan ko yàlla sama lépp soxla na sa lépp sama lépp soxla na sa lépp mu dem ba jamono yàlla ne bu xeet ci yàllaam ja ne ko sama lépp may naa ko sa lépp looloo indi li fi am ba tey mooy ba mu tànnee la yàlla moomal boppam liñ naan nisbatul xaqi fil xalqi yooyu noonu ngay dégg na sa baat yooyu yàlla jël li mu moom tàllal ko ci li mu askanal ne yonante ko moom ndax Baay Ñas nee nañu yàlla mooy yonantu waaye yonantu du yàlla loolu yomb naa xam yaay ki ci seetu bi waaye ki ci seetu bi du yow ndax ki ci seetu bi bu dëgëree bopp ne mooy yow na reete reewoo na nga aj sa loxo mu bëgg ko wàcce te wàcce woo na toog te yow toogoo na bëgg a toog te toogoo kon nga xam ne yow yaay ki ci seetu bi waaye ki ci seetu bi du yow moo tax boo demee ci siru akbar bàyyi naan yàlla mooy yonantu bi waaye yonantu du yàlla yaakaar naa loolu yomb na yàq ci jàkkaarloog ci seetu bi bàyyi moomu ci boppam di ñu dimbalee yonent yàlla Muhammad ne balaa kenn di jokk moo njëkk a jokk moo tax ba yàlla ne bu xet moom la dajal may ko léppam bàyyi dimbale ñu na yàlla jullee ci yonent bi ñëpp a ngi koy xam ñëpp a ngi naan yàlla leen rek la def mooy julli ci yonent bi waaw ñu ngi laaj jaami yàlla yi naka na yàlla jullee ci yonent bi ak fan la taxaw julli ci yonent bi julli googu nag mën naa ne moo jur lépp luy toxooti jëm ci kaw suuf moo tax bàyyi ñuy dimbali ci yonent yàlla Muhammad mu ne julleem googu yàlla julli ci moom ñu ne ko bàyyi fan la muy jéem ne fa tammamahu rabbul karimu wa ahabbahu wa akmalahu xissan
wa maanan wa nayafan ñu ne bàyyi julli gi yàlla julli ci yonent bi fu mu mujj mu ne ko وغرب ذاته إلى حضرة العليا باي mu ne julli gi li mu jur ci gàttal mooy yàlla dafa yor la mu moom duñu ko wax ci biti ànd ak sax nopp yàgg dañ kaa dégg li mu ne yonante ko moom te yonantu xasa xam ne moom amul la ko yàlla askanal ba mujj lépp lu yàlla amoon jox na ko yonent yàlla Muhammad waa ji wax na ma ko ba ñu invité rajo mu ne yàlla may ne lépp yonantu ba mu des ñu ne am na lu des ma ne ko yàlla dara am desu mu ne ma ne ko bàyyi de xamal nañu ne ba yàlla may yonantu dara desu waaw moo tax mu ne in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah bàyyi mu ne julli gi yàlla julli ci yonantu bi ñu ngi laaj ñi ne bàyyi du sëriñ ñi ne bàyyi jarkoon muy ñëw soxlawuñ bàyyi nas ñun ñu ngi leen di laaj naka la yàlla jullee ci yonantu bi ba muy julli ci yonent bi fan la taxaw julli ci yonent bi ba julli gi amee nag ci li gën a gàtt li yàlla feeñal ci barke yi julli ci yonent bi mooy univers bi tey lu ne lu fi yonent rek ci li gën a yomb nag bàyyi mu ne ba julli gi amee def ne fa tammamahu rabbul karim wa ahabbahu ba julli gi amee la yonent bi mat sëkk moo tax xolo saalum saalum mi naan Muhammad ñu ne Muhammad moom moo am mat te balaa loolu yàlla yónni na ko ne ko yaa siin yow siinuk sirruki innaka yow yonentu la minal mursalina da nga bokk ci ñu ñuy yónni buñ jógee ba ci aawat laawat malakut jabarut ba naa soo foofu di bahrul alamina kullu ne lu fi ne fi ngeen dégg li bàyyi wax ngeen dégg jamono sax di wax naasoot ne leen naasoot dégg naa sax naasoot ñu bokk ko dundal leen naasoot bàyyee ñu wax lan mooy naasoot dem leen ci seen akbar bàyyi moo wax ne soo demee ba dëpp ba di nga gis taral amru taral mawjudat bil kasrati da ngay gis am bi ni bëri nga ne waaw gis naa ko de bàyyi ne la foofu nuñ koy tuddee nga xool xamoo ko mu ne foofu bahrul alamin ñi fi wax naasoot ñi wax naasoot ak nangam bàyyi moo leen tontu wala ba bu fekkee ne àgguñ ci loolu ñu wax ñu te billaahi bàyyi noppalut ci dara wax naa ko benn gàmmu Kolobaan keroog wax naa ko keroog Yaraa dégg naa indi na polémique bu rëy waaye maa ngi téere bi nee naa leen Baye Niass moo wax ne Cheikh Tidiane de nee na am na luy ñëw ci ginnaaw am na luy jottale mbootam wasaatatu bi Ali Harazimi te ba mu génnee àdduna Cheikh Tidiane nee na su dekki woon dina fi wax su yeewoon ci nelaw li dina wax xam-xam boo leen mësut a génne wala xam-xam bu tukkal àdduna xam-xam boobu la Baye Niass jox xale bàyyi mu ne Cheikh Tidiane moo wax ne ginnaawam nangam waaye man Baye Niass waxuma ko ci kenn ndax Baye mooy aaxirul madaa mooy terminus bi xaqaa'iq yi ñeent la mun ta doon juróom ndax xaq bu nekk dafay am martaba mun ta doon juróom ñu mu ñoo leeral waaye la Baay wax ci naasut mu ne gis nga mbir mi ni mu bëree dem leen ci siru akbar taral mawjudat bil kasrati gis nga am gi ni mu bëree nga ne waaw tekk Baay ne gis ngeen ne dara newu fi lu dul yàlla ñu ne waaw mu ne waaye kenn du ko fi oote ndax yàlla xàqu la
ñu xoolaat gis ngeen ne dara am fi lu du yonoon ñu ne tekk bàyyi mu ne waaw xàqu la kenn du ko fi oote maa yonentu kenn du ko fi wax mu ne xoolaat leen gis ngeen ne dara am fi lu dul cheikh ñu ne waaw bàyyi mu ne waaw nag xàqu la kenn du ko fi oote balaa nga naan ne fa ngeen gestu mu ne gis ngeen ne dara am fi lu dul xalifa ngeen ne waaw mu ne waaw kenn du ko fi oote nag ndax balaa nga naan ne fa xam nga foo nekk yëpp leneen lu fa nekk ngay taxaw di wax kooku bëgg kaa xamal ki nga doon te yow newoo fa newu fa kon kuy woon sa borom ne may nangam te kenn ku nekk bu xoolee boromam